bismillahi rahmani rahim yaqulu abdullahi wa ahmadu. bul fàtte abonné ci jamono ju Sénégal nekk ci biir colonisation amoon na góor gu mag gu tudd Cheikh Ahmadou Bamba nit ñi daan ko buye Serigne Touba moom juddu na ci Mbàkke ci atum 1853 ndaw la ba noppi dafa faral di jàng alxuraan sam-samu diine ak njàngat yu sell bi mu màggi dafa tàmbali a jàngale nit ñi yoonu jaam muñ ak ngeem ci yàlla dafa wax ne liggéey ak jaamu yàlla war nañu ànd ci atum 1870 Serigne Touba sos na yoonu mouridisme taalibe yu bare topp nañu ko ndax sam-samam kersam ak ngemam colonisateur yi ragal nañu kattanam ci askan bi loolu texte ñu yóbbu ko ci Gabon ci atum 1832 waaye fu mu nekk dafa sax ci jaamu yàlla ak jàngale nit ñi bi mu dellu Sénégal dafa yokk njàngatam ak yoonu mouridisme ginnaaw loolu dafa taxawal dëkk bu sell bi di Touba te mu nekk solu murid yi ba tey te ay million taalibe ci Sénégal ak àdduna sépp dañuy topp njàngatam tuuru Cheikh Ahmadou Bamba nekk na misaal bu muñ ngeem ak jaam mbir mu yëngu suul Cheikh Ahmadou Bamba dafa bàyyi ndono bu mag ci Sénégal ndono buubu muy ngeem ci yàlla liggéey ak jàppale nit ñi ci épisode bi di ñëw dinañu sit yoonu Sénégal jëm ci indépendance ak Ligseboun Bafa avril 1960 boy cette année bul fàtte liman bi jaahihi kafaani sadma ahmadu ala xuruji min daral wa kulli su'in wa ana'in wa gharal askuruhu sukran yajullu sayda bisrin wala yajurru nahwi kayda